ayet sama gars yi di leen nuyu di leen indilaat beneen vidéo pour gars yi nga xam ne dañoo bees sama channel man la Kebe ñu gën ma xam ci Kebe Lifts damay def ay vidéo educational vidéo di wane ni ñuy entraîner di wane fitness ak wellness li nga war a lekk science bi nekk ci exercise ak yu mel noonu. kon bu fekkee da ngaa bees ci sama channel na nga subscribe abonnel ndax chaque semaine damay dugal vidéo almost every day ci sama channel yi nekk Instagram TikTok kon demal nga follow yooyu tamit. sama gars yi fi yàgg xam nañ affaire bi ni muy demee saa su ma dugalee vidéo damay wax tuuti commencé entraîner sama vidéo yëpp daanaka damay wane ni may entraîner am na vidéo yoo xam ne damay wane li may lekk rek mais vidéo yooyu bëriwul danaa ko gën a dugal nag ndax nit ñi gën a gis ndax lekk dafa am importance lool ci entraîner. léegi tey li ñuy def mooy tey sax dafa teel suba gi mi ngi soog di jot nii moo tax ma xaw a lëndëm mais li ñuy def mooy dañuy dem salle ma entraîner foofu liggéey tànk ak gannaaw ngeen gis exercice yi may def. gars yi ma yàgg seeraan xam na ne damay bulk maanaam damay def ab kii boo xamante ni 1 year laa koy def 1 an pour yokk sama masse kon gars yi bi yaakaar naa mooy épisode 10 wala 11 lay doon ndax dugal naa benn épisode bu yàggu nii rek bi yaakaar naa 10 lay doon. épisode bu nekk dama ci wane li may entraîner next épisode bi nag la épisode 11 danaa wane li may lekk ndax ñëpp gis ko xam naa damay def saa su ma defee 10 episodes beneen épisode bi ma jël ko wane ci li may lekk bu changé wul yëpp ndax nit ñi mën koo gis bu baax. vidéo yi nag ak boo ci mën a gis ak bu mu mën a doon vidéo yi purpose am li tax ma koy def pour encourager nit ñi pour ñu entraîner la nekkul pour wane ne maa am lii wala may def lii loolu lépp ñëppay jaam yàlla lañ dañuy jéem a dimbalante suñu biir mooy tax may dugal vidéo yi moo tax message yi may jot ma leen di tontu di jéem a dimbali kenn ku nekk li ma ko mën a dimbalee kenn ku nekk nag lu ma mën a dimbalee tamit mu dimbalee ma ko ndax man xaw ma lépp mënuma lépp. léegi kon dañuy continuer ci série bulk bi tey ñu dem entraîner ñu wane li ñuy liggéey tànk ak gannaaw après ñu dox. léegi bu beneen yoonee next épisode bi nag ma wane li may lekk ci benn épisode boo xamante ni lépp dama lay won li may ndekkee añee reere ak li may lekk si diggante bi yëpp ngay gis bu baax kuy entraîner ni mu war a def ba lekk-lekk ku sell lekk ku baax ci yaramam. léegi ni ñuy def mooy dañuy dem salle liggéey ba ci kanam incha allah. waaye sama gars yi suñu première exercice leg extension la ñuy def. teew ma dàll so dàll yi laay sol. waaye léegi su may def tànk fii laay commencé daanaka quads fii yëpp machine bii rek laay utiliser ak benn squat ak dumbbells laay utiliser du ma def back squat wala front squat daanaka ba ma gaañoo sama gannaaw ba léegi defaguma ko. léegi kon fii laay liggéey quads su ma demee 6 sets fii dem liggéey hamstring ba pare def adductors après ma def abduction après naa leen woon yëpp mais exercice yu bokkut ak yi ma daa def la quoi mais naa leen ko woon bismillah. motion bi ngay defee exercice bi moo ëpp importance li tax mooy am na exercice yoo xam ne boo ko defee xam nga def yi na nga dégg ma am na exercice yoo xam ne boo ko defee te defee ko normalement 100% mën nga gis résultat right mais bii il faut nga xam ne boo yégalee ba sa tànk ba si kaw il faut nga téye ko tuuti wala ngay wàccaat xam nga te il faut nga yéeg ba si kaw ndax nga mën a flex muscle quadriceps yi nga soxla liggéey pour fii yaa ngi comprendre kon da ngay wàcc ba ci suuf yéegaat amul cheat
bu diisee nga wàññi ko bu oyofee nga yokk mu diis ñu def 190 bismillah. pare nañ fii def nañ 6 sets benn bu nekk ñu def 12 répétitions yu mat 12 jàpp 15 léegi ni ñuy def mooy duñ dóoraat quads dañuy def hamstrings def fa 2 exercises pour hamstrings benn bu nekk ñu def 4 sets wala ñu def 4 sets benn def 3 sets ci beneen bi après ñu dem ci yeneen machines yi def glutes ak adduction. Ok, let's go. Alright, léegi ñoo ngi fii ñu def hamstrings la ñuy def fii wàññi tuuti. It's too much, too heavy. léegi bii mooy suñu dernier set fii maa fi 3 sets lañ fi def 3 sets après ñu dem ci beneen machine bi eggale hamstring foofu. wàññi ko tuuti continue. léegi ñoo ngi fii yeggale hamstrings. bismillah. léegi fii la ñuy ñëw ci machine bi liggéey abduction def abduction loolu mi ngi liggéey glutes yi fii ci gannaaw exercice bi ak beneen exercice bi liggéey adductors dama ko commencé ndax daa am exercice yoo xam ne dama ko daa tëb daaw ma ko def léegi ba ma demee ba xam ne xam nga du ma squat wala yu mel noonu ma commencé def exercice yeneen yu bokkut ak yi ma daa def yoo xam ne day génne sama weak point yi sama glutes yi ak sama tànk yi fii ci biir kon exercice bi fii lay dóor boo ko amee boo amee machine bi sa salle utiliser ko ndax it's good. All right. Next exercise bi bee da nga doon ñëw génne si biti bii da ngay dugal si biir ngay dugal nii ok lii fii lay liggéey ci biir tubéy ji nag daa xaw a kii quoi tànk yee màgg gu métti bismillah. ñu gën a yéeg mu gën a diis mu gën a metti
ku ñu xam-xam nañu dañoo ñeme lu metti ah yenn saa ñuy jooy rek mais moo jooy di si dara góoree jooy ok léegi pare nañ tànk ñu dóoraare tuuti gannaaw wala ñoo dem ok pull down single arm noppi xasan léegi ñoo ngi fii di def rows boom boom pare nañ light pull down 3 sets lañ fa def bi dañuy ñëw def fi 3 sets demaan beneen exercise defaat fa 3 sets so let's go set number 2 bismillah you need to post more. Okay. Baax na. It's good. All right, léegi pare nañ seated rows ñi continuer gannaaw mais pull down la ñuy def dugg sama bët bi sax léegi ñu yokk pounds yi ñu yokk weight bi def 65
def suñu last set. Bismillah. ñu def suñu dernier back exercise bi mooy suñu last one après ñu dem ñibbi yàgg nañ fi yàgg nañ fi sonn naa. Next set ma dama koy yokk. gën a garaaw mooy sama mic bi deewagul ba léegi. It's crazy. ñu def tuuti pause wala ñëw ñibbi really focus na sax. Gën a dënn bi tuuti. Biceps. All right, ñu dem ñibbi. Let's go.